Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. ngeen jëf Moustapha Cissé Lo saf na sàpp ci yéene kay ba mel ne jinjeeru xew yëral xët mu njëkk l'Observateur li mu bind moo di àndu Macky Sall ak Cissé Lo bu doonub sëy la ñu ne tas na Vox Populi nañu commission de discipline bu APR lijjanti na ay mbiram ña nekk ca commission ba di Abdoulaye Badji Oumar Gueye Awa Gueye Abdoulaye Daouda Diallo Abdourahmane Ndiaye ak Benoît Sambou ñoo daje démb ci turu commission de discipline bu APR fa la ñu jëlee dogalub dàqe Moustapha Cissé Lo ci APR nee nañu mënuñoo dëkk ku leen dëkkee daggal ay saaga ba tax dàq nañu ko définitivement journal La Tribune xëy di ñu leeralal dàq gaak na mu demee fa mu jaar ba ni mu amee lu ci nekk yéenekaay bi xëy na ca jaaraat Macky Sall mi ko dàqlu bi dàq gi amee journal La Tribune nee nañu li mu njëkk a wax moo di lu ëpp tuuru taureau c'est taureau témoin gis ne li ko sànk gi la yoon moom Moustapha Cissé Lo moo di dafa laalaake ne yàgg nay saaga yàgg naa daggal nit ay saaga waaye Marième Faye Sall mi mu ci boole gi la yoon moo ko sànk ci la ñu ko wane ne kuy def garab gu gis rocc ko di nga mas a rocc garab gu ànd ki dékk témoin tegal ñu ci ne parti bi di APR nar naatu mu ranke ay Moustapha ndax ginnaaw Moustapha Diakhaté dàq nañu démb Moustapha Cissé Lo ñoom ñaari doomi pendanaax yi di Moustapha Diakhaté ak Moustapha Cissé Lo Tribune mi ngi laajte ndax duñu dem ànd jeeg Idrissa Seck fare ji ci langug ndaamal Kajoor lépp ko tëjee nañu xanaa meneen looyti rek waaye Cissé Lo moom waa APR évacué nañu ko mu jàll Cissé Lo bu doon am ndox mu taala ñu ne gars yi APR yi ngàcc nañu ko ba mu set wecc léegi ko nañu Macky Sall moo génne jaase ji daas ko ba mu ñaw dog bopp Moustapha Cissé Lo APR dàq nañu ko Assemblée nationale weddi nañu ko te groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar gi mu bokk ci tànki dàq ko ca la ñu nekk ñoo ngi nësarum daje ngir seet ñuy def ak moom Moustapha Cissé Lo Sud Quotidien nañu fa mu toog jamono ji moom Moustapha Cissé Lo am xelam waruta dal rawatina ci Assemblée nationale indi ay coppite ci règlement intérieur bu Assemblée nationale seet ñu séddu ak moomu yóbbal ci pexe yooyee ca la gaañ a nekk Soleil national nañu tey lay leer tey jii ci la Assemblée nationale fas yéene càmbar mbiri Moustapha Cissé Lo loolee gannaaw bi nga xamee ne waa APR dàq nañu ko moom député Moustapha Cissé Lo laas ne kay nañu Moustapha Cissé Lo ruux nam siiru yëf yaa ngi gën di gàll góose ci moom waa APR dàq nañu ko boole kekit ñaari plainte ñoo ngi gàll ci ndoddam ak wér-gi-yaramam guddi yi ñu toll moom Moustapha Cissé Lo source nee nañu lu jara bàyyim xel la ndax am nañu ay xibaar yu wér yu leen wax ne démb ci ngoon dafa kirisoon ba ay mbokkam dem wooyu jib docteur donte ay doomam sax weddi nañu ko ba mu set wecc nee nañu araam loolee amul benn yoon seen bay di Moustapha Cissé Lo lu wokkutub dërëm wokk ko li wokk àdduna bi xuri réew mi ba di fi tëral ay bakkan di coronavirus bi ci Le Quotidien xëy ubbil yéenekaay bi mbas mi ak ni muy lawee ci Ndakaaru jéggi na dayoo te Dakar Ouest nag fi la raay bi téena fi la feebar bi gën a rakkaajoo ne lu ëpp junniy ka ak téeméer am nañu ci diggante Yoff Ngor Almadi ak Wakam las yéenekaay xibaar ñu ne démb am na yeneen ñetti nit yu mbas mi faat ci réew mi téeméeri doomi aadama ak fanweeri juróom-benn ñoo ñàkk seen bakkan ci Covid 19 bi ci réew mi ak li ñu fiy dund jamono ji rawatina ci coronavirus bi anki dina kay jàpp na ne li ko gën a yokk li Sénégal amul premier ministre ci la bokk président Macky Sall mi ko fi dindee li mu góob la nekk gar corona bi sëkkatal nañu gouvernement bi réer xamatul fu muy taxaw di làmbatu boole ca kit di wax ak weddeeka dellu gannaaw ci ay dogalam ak dëkkee teen defal ñu waaxu tànk yu dëgër dem ci journal Libération benn waay bu ñu naan docteur Fall bu ñu ne ab dentiste la moom la fa waa sûreté urbaine teg loxo ndax cabinet dentaire ba mu ubbi ca Gueule Tapée du faj ay bëñ moo ko taxoon a jëkk waaye dafa daan jaay dorog yéenekaay bi nañu bi ko takk deri tegee loxo ci la ñu gisee ne moom docteur Fall amul woon benn autorisation bu koy may muy faji bëñ du rey jàmm meneen mbir mu yéeme mi ngi ci l'Observateur ci Touba la xewe mu di benn waay bu ñu ëmbal rakkam mu bëgg a fayoo tax mu violé rakki ki ëmbal rakkam. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.